bismillahi irrahmani irrahim wasalatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci jotaay bi ak sàkku gi ndax da di buntub xam-xam ku ko ubbi ñëpp ameel nañu la ak cant ndax fa mel ni yàlla xikma bi mu def ci doxinu àdduna mooy lépp lu ñu jëriñe tey wala ëllëg dafay tegu ci kaw xam-xam kon képp ku ñëw ubbi buntub xam-xam ci wàllu gëstu ak di ko laaj mbaa mu di si yëngatu dafa mel ni kon nit ñëpp ameel nañu ko njukkal ci ubbi boobu mu ko ubbi. léegi fan yee ñu weesu kon ñu ngi doon waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey di waxoon ci njëlbeen gi ni yàlla bi mu bindee mbindee fii leen bind ngir ñu jaamu googu da daan yónni ay yonente bi mu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nga xam ne mooy ngir jëmee di mu jóg yonente yi li nga xam ne moom la ci la tax ak nit ki nekk ci àdduna ak ci àllaxira ci biir xam li mu andi nag jàng ay jaar-jaaram ci laa waxe ni saxaaba yi ak ñi jëkkoon a gëm topp nañ dund bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale ko ci ak juddoom fa mu jaar di nàmp ak la fa xew fa mu jaar ci ak ngoneem fa mu jaar ci tàmbalim yëngutoom ci wàllu adduna wàllu commerce ak di sàmm ak yeneen da ci aju loolu lépp la ñuy sa jublu mooy da di léppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale la moom nit war na caa mën a jariñoo ñu waxtaane woon ci jamono yi ñu waxu yonente bi ak njëlbeenu woote ak saxaaba yi ko jëkk gëm ak li ñu laaj ca gëm ga ñu ko gëm ci bundu xataal yooyu ñu leen bundu xataal kon tey dañuy jàll ci ni bundu xataal yi yemul rek ci jëmmi saxaaba yi ko gëm waaye jëmmi yonente bi ci boppam moo jëkk a jànkoonte ak bundu xataal yi ñu ko daan bundu xataal ak coon yi ñu ko daan sonal loolu lépp ab jullit di ci jànge ni adduna li yàlla di wax ci alquran ni fasiru fil ardi fanzuru na ngeen di dox ci suuf tey setantal kayfa kaana xaaqibatul la ciy teg mukazzibina wala munzarina muy tekki ni doomu aadama jamono bu ne war nay xool doxinu ña ko jiitoon fépp foo xam ne nit jaar na fa jàll boo fa jaaree mu wóor la nga jàll ndax walan tajida li sunnatillahi tabdilan comme ni ma ko waxoon ci ginnaaw fépp foo xam ne nit jaaral na fa am ay pakk ci yoon wi mu xam ne bu fa jaaree pakk yaa nga fa di ko xaar ndax walan tajida li sunnatillahi tahwilan te it yoon woowee nga xamante ne mooy yoon wi yonte bi doon woote saxaaba yi gëm ko jànkonte ci ak lañ ci jànkonteel ba jamono bi mu toll yoonu yàlla fa mu nekkoon fa la nekk képp ku jóg jaar ci yoon wi lu mel ni loolu ñu doon jànkonteel da nga ko jànkonte waaye nag bu fekkee xam nga fii ñu jaaroon ak nañ ku mu ñëwoon ak résultat yi ci mujj dana la mën a dimbale ba loo mën a jànkonteel da nga ko mën a muñ tey xool résultat ba ci war a mujj loolu kon ci xikma bi tax ñuy nettali bundu xataal yi ñu doon bundu xataal saxaaba yi ak di ko bundu xataal yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk léegi kon wax naa lu bari ci ay saxaaba yoo xam ne jaar nañ ci ay jaar yu bari ñu bundu xataal leen sonal leen waaye yëmu foofu dañoo àgg ci jalgati jëmmi yonente bi ci boppam jaar nañu ak moom ci ay béréb yu baree bari ci wàlli bundu xataal ndax dem nañ ba lañ doon warmaal ku si néew di am lu ñuy ragal ci lu ñuy warmaal ci Abu Talib bàyyam bu ndaw boobu ak di ko ruse soxnaam su suñuy wax soxna Xadija yëpp dañoo dem ba xaw koo bët àgg na ci bëgg a faagaagal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ni kon fole seen mboolem lañ doon moytu dafa mujj daanaka bàyyee ko ka ñuy wax Abu Lahab te mu doon bàyyam bu ndaw ndax mook bàyyam ñoo bokk benn bàyyi doomi Abdul Muttalib la ci ñi gënoon a metti ay jëflante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk kenn la ci kilifa Bani Hashim lañ ña ca des daan ragal ña ca des la ñu daan ragale ko si néew sax fekku ci woon Abu Lahab bi moom loolu amutoon dara lu muy ragal mu doon noonu bi gën a tar ci noonu islam yi ak noonu islam noonu it ku dugg ci islam taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na luñ ca leeraloon ca lam waxoon ca jataayu Bani Hashim ba ak lam defoon ca kaw Safa mooy bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ba mu waxee ba noppi Abu Lahab moo jëkk a tontu ne ko tabban laka ya Muhammad ali hada jamaatana ndax bi nga nuy woo dara taxul nga du ñu dajale lu dul lii loolu rombal nañ ko Abu Lahab dafa mayoon ñaari doom am na ñaari doom ku ñuy wax Utba ak Utayba ñoom la doon teral ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñuy wax Ruqayya ak Ummu Kalsum
jëkk ñuy yónni yonente bi ñaari doomam yu góor yooyu ñaari doomi yonente bi la ñu dencoon jëkk nu mu woon di ñëw waaye bi yonente bi wootee yonente bi la digal doomam yooyu ñu fase ñaari doomi yonente bi yooyu ñu yoroon ba dañu mujj fase leen bi Abdullahi faatoo Abdullahi mooy ñaareelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo Abu Lahab dafa am mbégte lool daal dem ca musrikoon yi Xuraysin ya di leen bégal ci ni leen Muhammad léegi abtar la abtar nag mooy ku amul dara lu tax ci moom léegi li mu amoon lépp faatu na moom rekk ci des waxoon nañ ca ginnaaw yi ne Abu Lahab daf daan topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy ak ci marché yi ngir di ko weddi ndax yonente bi mu woowaa Xuraysin li man lépp mu def ko te wóotuwuñ ko da cee boole woon aj bii nga xam ni moom la arab yi baaxoo woon aj si ci Makka ak marché bi ñu daan wax marché Ukaab nga xamante ni fu ab arab nekk daana fa jóge ci at mi di ñëw ñu defa daje mu doon marché bu xumba xumb yonente bi dañu woon naa jël occasion boobu pour giir yi arab yi fi daje ma dem di wax ak ñoom ci yonente gi ma yàlla yónni waaye Abu Lahab la doon ab liggéeyam jaxaloon na ko bàyyi liggéeyam bépp topp ci ginnaaw yonente bi saa bu waxee ba ñëwee ko gëm mun leen day fan li muy wax dëgg dafay dëkk ak ay mbokkam bàyyi leen yàq na fi diggante jëkkër ak jabar yàq na fi diggante doom ak baay yàq na fi diggante mag ak rakk maanaam wax daal wax yi ñaaw di ko toppee yonente bi noonu ci jamono yi ajo yi ci biir loolu it Abu Lahab ni ngi amoon soxna suñuy wax Ummu Jamil moom Abu Lahab gënu ko woon a bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu yonente bi daan def ci ay lu Abu Lahab daan def ci ay métti diggante ak yonente bi rek soxnaam su ñuy wax Ummu Jamil daana def lu ko jege mbaa lu ko raw ci sonal yonente bi daan jël ay dég di seet fii yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jaar ci guddi gi jógee këram jëm ca Kaaba ga mu defa teg ay taxas ngir bëgg lëndëm gi bu ñëwee taxas yooyu man koo lor loolu Ummu Jamil daana ko def moo tax alquran ni ba muy wàcc di dal ci kaw Abu Lahab dana tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab daal ni wamraatuhu hammalatul hatab soxnaam soosu nga xamante ne moo doon hammalatul hatab bi léegi moom moo doon Ummu Jamil soxnaam soosu mooy Ummu Jamil dafa doonoon ko ñaaw aw làmmiñ moom Ummu Jamil moom loolu la ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fenal di ko duural di taal sawaraw fitne ci digganteem ak nit ñi di jeqi ay xare ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax alquran di ko wooye hammalatul hatab bu mu déggee aaya boobu wàcc ci moom ak ci jëkkëram Abu Lahab dafa daal di ñëw ci yonent bi daal di mer waaw mi ngi fekk yonent bi toog fa Kaaba ga ànd ak Abubakar mu ñëw yor aw daj wu mag waaye ba mu waxee yàlla ci boppam moo téye ab gisam ba gisul jëm yonent bi ñëw na ba tënku ko Abubakar te gisu ko mu ne Abubakar ana sa àndaale bi daal taxaw wax lu ko neex ni su ma ko fekkoon de doj wi dinaa ko nangam te boobu mu ngi tëm yonent bi sama waaye nag yàlla moo gumbaal ab gisam ba gisul yonent bi ba Abubakar bi Ummu Jamil loolu di ko dañu waaw dañ yonent bi ndax gisu la yonent bi ne ko yàlla moo gumbaal ab gisam ci noonu dem na ba tiim ko mu dend ak Abubakar te gisul yonent bi Abubakar la gis ne ko ana sa àndandoo Abubakar ni càll mu ne ko su ma ko fekkoon sama doj wi ci kawam la jëm ba bi mu woo ko Abubakar dañu yonent bi xanaa dafa laa gis yonent bi ne ko yàlla ci boppam moo gumbaal ab gisam ci noonu mu doon wax ne man de ab woykat laa te woykat ku ñu war a moytu la ndax Muhammad ab woykat képp la moo tax mu indi ay sajon di nu saaga maag sama jëkkër waaye daal di woy ab woy daal di ne muzammaman asayna yonent bi lañ daan tuddee muzammam asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna loolu dafa mel ni dafa jubloo fayu aaya bi wàcc dal ci kawam moo borom këram muy tabbat yadaa abii lahab mu jubloo wax ne Muhammad ab woykat la te may itam ab woykat la daal ni muzammaman asayna muy mooy nañu kii di muzammam te yonente bi daan waaye muzammam
wa amrahu abayna mbiram bañ nañu ko wa diinahu xalayna diine it bañ nañu ko daal di wëlbatiku wax nañu bu ñëwee ba tiim Abubakar dañu ko sa àndandoo bi def noo ŋaañi maag sama borom kër Abubakar ne ko laa wa rabbi haasihi al-bunya ne ko giñ naa ko ci borom néeg bii ni sama àndandoo bi ŋaññiwu leen maa yantaqu bi shi'r wala yatafawwahu bi ndax kooku de lu ab waykat buy wax ay way mbaa muy wax lu ci jëm mu ne ko danga koo dëggal Abu Lahab loolu lépp moo ko def te fekk ne day bàyyi taxu yonente bi la ndax mook bàyyi mbokk dañu bàyyi dëkkan di ab dëkkandoo ndax këram moom Abu Lahab ak kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxaw woon nii waaye noonu ko Abu Lahab bin daan lore noonu la ko dëkkandoo yi ci desit daan lore moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam Ibnu Ishaq wax na ni mbooloo mi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam ci këram Abu Lahab moo ci jiitoon ak al-Hakam ibnu Abil Aas ibnu Umayya ak Uqba ibnu Abi Muayyad ak Adi ibnu Hamra as-Saqafi ak ibnu al-Asda al-Husali te ñoo ñëpp ay dëkkandoom lañu woon waaye kenn ci ñoom muccut dana am na ci ñoo xam ni dañu daan fekk yonente bi di julli ñu jël am seburit xëpp ko yonente bi daan def saa buñ ko xëppee seburit moomu mu wut ab bant falan ko mu génn ba ci buntu ko rek mu bàyyi ko foofu di leen wax ne leen yaa bani Abdi Manaaf yéen bani Abdi Manaaf lan mooy gi xeetu dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak man gan xeetu dëkkaale la bu masaan di génnee seburit ni ñu ko tuur da leen di wax ngeen yéen doomi Abdi Manaaf ana gi xeetu dëkkaale gan la Uqba ibnu Abi Muayyad ku taraloon la ci aw doxiinam diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam Buxaari yoo jëlee na ci Abdullah ibn Mas'ud mu wax ni yonente bi mas na julli ci Kaaba gi Abu Jahlin ak ñeneen ci ay mbokkam ñu fa toogoon ay mbokkam toogoon ci wetu Kaaba gi ñooñu daal di wax ña ca des ne ana kan muy indi séburitum gileem gële ñu rayoon am ku jóg dem jële ko ñu xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko jëli mooy Uqba ibnu Abi Muayyad bañ ne kan mooy jëli séburit moom moo dem jëli séburit moomu bi ñu fekkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli mu xëpp ko ñu taxaw ñu ñëpp di ree ba doomam ju jigéen Fatima moo ñëw jël ndox jël leneen setal ba mu set waaye yonente bi fa mu sëggoon mënutu si gi ngir taq-taq yooyu ñu xëppoon ci kaw Umayya ibnu Xalaf daana def bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy piis ñele ju ko maanaam am na muy système yi muy def ci làmmiñam ak ci ay bëtam ngir di def xeetu sabote dafa mel ni moom mu nii muy Umayya ibnu Xalaf moo tax aayab alquran wàcc ni waylun li kulli humazatin lumaza ibnu Hisam wax na ne humaza mooy kii ŋàññ nit ki ca kaw ñëpp di ko dégg bu dee lumaza nag mooy ki nga xam ne da leen di ayibal ci suuf xeetu kii la dal xeetu ayibal yu nekk ca suuf ak lor yu nekk ca suuf mooy lumaza ibnu Hisam noonu la firee ñaari baat yooyu ku ñuy wax Axnas ibnu Shariq as-Saqafi bokk na ci ñi daan tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko lor di ko sonal moom itam moom la alquran melal ci juróom-benn melo yi mu wax ni wala tuti kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asiimin utullin ba'da dalika zaniimin juróom-ñeenti melo yooyu moom Axnas ibnu Shariq la ko alquran melal Abu Jahlin daana ñëw Isaa di déglu alquran ci yonante bi di déglu li muy jàng waaye da koy déglu neex ko mu dem waaye du ko gëm du ko topp du ami teggin du ragal yàlla di lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf bu fa jógee dem di tiitaru ci kaw nit ñi moom la alxuraan di wax ni fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla ba mu ko jëkkee gis muy julli ci xaram bi
la ko teree ni ko bu ma la fi rombati nga di fi julli ndax julli gi ngay julli bokkul ci li diine ji ñu ci xam benn bis mu romb ko muy julli sama xaam Ibrahim mu ne ko mën bu fi julleeti daal koy tëkku ko tëkk gu tar gëdd ko bu ko tëkkoo yonent bi daal di koy gëdd moom itam mu ne ko yaa Muhammad bi ayyi shay'in tuhaddiduni yow loo may xuppee ne ko yow maa la ëppale fuuf mbooloo fii ci xur wi ñu nekk xur wi kan maa la fi ëppale mbooloo ana loo am ba tax nga di ma xupp dana yàlla wàcce aaya ni fal yad'u naadiyahu sanad'u zabaniya na woo mbooloo moom yoo ñun danañ woo malaayika sawara kon loolu aaya boobu ci Abu Jahlin moom ñu la wàcc ci xuppante gum doon xuppante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne benn bis mu ñëw jàpp ñaari cat yi mbubbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam poñe ko ba mbubb ji xaw a génn yonente bi ko awla laka fa awla summa awla laka fa awla mooy tuskare ñeel na la tuskare ñeel na la tuskare ñeel na la mu ne ko ndax da ngay tëkku ni ko wallaahi yaag sa borom dara moo leer na ko ndax fii maa la fi ëpp mbooloo ëpp la fi aw nit amoo ko yow ndof googu mu continué mu dafa continué ñu gën di dolli ko mu jële na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Abu Jahlin dafa tax ne waaye Muhammad fu mu toll rek mu ngi di fëtam kanamam gi ci seen kanam ci fii ci wetu Kaaba bi comme ni ñu jëlee bu sujjootee man kanamam gi mu fëtam ci seen kanam dañ koy bàyyi rek mu continuer ci ñu ne ko waaw mu ne jóg naa ci Laata ak Uzza ne su ma ko gisee mu def ko dinaa dëgg aw loosam te dinaa ko fëtam kanamam ci suuf si mais mu ñëw fekk yonent bi di julli mu ñëw ba mu demee ba bëgg a dëgg ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis mu jékki-jékki di arrière mel ni ku tiit xamuñu lu ko tiitloo ñu laaj ko ne ko waaw lu mu doon mooy yow damaa gis lu mel ni nga sawara dox sama diggante ak moom ak boroomi laaf mu mel ni nga sawara laa gis mu dox sama diggante ak moom ak ay jëm yoo xam dañoo am ay laaf nga xam ne bi muy arrière nit ñi xamuñ lu muy arrière waaye bi ñu ko laajee dañ ne li ma gis daal lu mel ni ngaareel sawara lu rëy moo dox sama diggante ak moom ak ay jëm yoo xam dañoo am ay laaf waaye booba dinaa dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu ma jegee woon rek malaayika yi dinañ ko jël cër par cër maanaam lépp mu leen jël leer ko fañ daan wax kër al arxam bu Bnu Xataal yi nettee yonent bi fa ñuy wax kër al arxam ibnu abil arxam fa la nekkoon kooku ak kër la bu nekkoon ci kaw safa mu daan def ñaare ku fay dugg sax da ngay làqatu ba fay dugg ndax Bnu Xataal yi metti ndax kuñ seen nga fay dugg rek ñu dal ci sa kaw tàmbali laa sonal ci wax ak ci jëf moo tax daw fa dajeeg ñoom ci lu dul ak làqatu ndax leeroon na ko ni bu fa dee dajeeg ñoom ci loolu woowu gis moom yéefar yi danañ dox digganteem ak ndaje yooyu muy def ñii saa ci biir xur yi lañ daan daje di fa julli ndànk kenn du leen yëg waaye yéefari xuree suñ di leen ŋàññi Saad ibn Abi Waqaas dóor na ci benn waay ba tuur deretam mooy deret ji ñu dëkk tuur comme ni ma ko waxee ci ginnaaw ci islam léegi nag Bnu Xataal yooyu bi mu taree ba tar moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie mu xamal leen ni leen Éthiopie di ab buur nga fa boo xam ne am na diine jum gëm foofa kenn du fa tooñ kenn ci kanamam ni ngeen fa dem làqutu ji fa kon digal li nga xam ni moom la yonente bi digle ñu gàddaay dem Éthiopie léegi Éthiopie am na ñaari gàddaay yoo xam ne saxaaba yi gàddaay nañ ko dem ndax dañu jëkk a gàddaay dem bañ demee am fa ab diir ci xisatul Gharaniq boobu ñu nekk li di wax ne yonente bi muy jàng suratul najmi ba agsi ci afara'aytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra ñu ne seytaane dafa sànni ci gémmiñam ci làmmiñam mu wax ni tilka al gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja léegi yéefari Màkka yi bi ñu déggee mu mel ni dafa tagg laata wal uzza bi mu demee ba agsi ci sujjóot ba mu ne fasjudu lillahi wa'budu ba mu sujjóotee yéefari Quraysh musrikoon yëpp dañoo maase sujjóot ànd ak moom daan ne ko nag li nga doon bañ mooy lii ñun liñ bëggoon mooy suñu xërëm bii nga gëm ni mën na dara ca yàlla ginnaaw nag reconnaître nga nu ko léegi nangu nañoo ànd ak yow boo sujjóotee te yàlla ñu mën sujjóot ànd ak yow
léegi nag loolu xissa boobu moo tasaaroo ba am ña demoon Éthiopie dégg ko dégg ni yéefari Quraysh yi léegi jébbul nañu ànd ak Muhammad loolu moo waraloon ñu ñibbisiwaat bi ñibbisee ba jub Makka biñ laajee ñu xamal leen ni leen demewut noonu léegi kon al hijratul ula ila habasha mooy loolu kon gàddaay gi ñu ngi ko def ci rajab ci juróomeelu atu gàddaay gi juróomeelu at ci nubuwa gi bi nubuwa gi amee juróomi at ci lañ gàddaay ci la premier mbooloo ci saxaaba yi gàddaay dem Éthiopie ñu jëkk gàddaay dem fukki góor lañu woon ak ñaar ak ñeenti jigéen Usmaan bun Affaan moo doonoon seen njiit ñoom ñu gàddaay dem Éthiopie mi ngi àndoon ak soxnaam Ruqayya mi doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax na ci ñoom ñooy kër gi jëkk gàddaay ci yoonu yàlla gannaaw Ibrahim ak Lot ñoom gàddaayoon nañ ngir jëm yàlla waaye nag Usmaan ak soxnaam soosu di Ruqayya doomi yonente bi ñoo jëkk gàddaayaat ci diine yàlla ginnaaw ñaar ñooñu la yonente bi wax na ko ci ñoom bi ñuy doon dañoo rocceeku ci guddi ci heure bu lëndëm lañ rocceeku ngir bañ yéefar yi yëg leen di leen dogale mbaa ñu di leen gàllankoor ci dem boobu ñu war a dem léegi ñu rocceeku ndànk dem yàlla dogale leen ñu fekk ca tefesu géej booru géej gi ñu fekk fa ñaari gaal yoo xam ne gaal yi commerce lañ ca lañ dugg ñu yóbbu leen Éthiopie ginnaaw bi ñu leen yóbbu ba ñu àggee Éthiopie ginnaaw ba ñu déparé ba noppi la ko waa Quraysh dégg ni am na mbooloo mu bokk ci nitu Muhammad yu gàddaay jëm Éthiopie ñu génn di leen toppi moo tax mbooloo génn di leen toppi waaye bañ demee ba ci tefes ga fekk dem nañ ñu bañ àggee Éthiopie ñu fonk leen teral leen ñu nekk fa nekk lu rafet dañ jafe-jafe amuñ ko fa waaye li ñu tax a si mooy sujjóot boobu biñ déggee ñu ne léegi yéefari Quraysh nii jëbbul nañ te jëbbalu ba dañoo léegi xibaar bi nu mu demeewut ndax biñ jàngee ba agsi ñaari aay yooyu dañuy wax ne seytaane dafa sànni ci aw làmmiñam loolu ay yi may nettali nii dafa am nekk ci lenn ci tafsir yi ndax boo demee ci tafsiru Ibnu Kasir ci mujjug xajji surtout xajji day wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu allahu ma yulqi shaytaan summa yaxkimu allahu ayatihi aaya bi noonu la waxee ni yonente bi mosuma yónni benn yonente mu jëkk la moo xam ne ab nabi la wala ab rasul la te du am na ay mébét ci boppam comme yonente bi lim amoon ci yéene ci yéefar yi gëm mébét yi mu doon mébét ba bëgg ko ci xolam ba ëpp moo waral seytaane ñoo jaar ci mébétam yooyu ba tabal ci lam ca tabal aaya bi noonu la waxee daal ni waaye nag la ca seytaane tabal yàlla dana ko dindi ba mu set mu bàyyi fa ay xereñam maanaam tafsiru Ibnu Kasir ba bi mu agsee foofu dafa andi ni ci alqa shaytaanu fi umniyatihi daal di andi ni yonente bi suuf nañu wàcce ba mu agsi ci afaraytumu laata wal uzza wa manaata thaalisata al uxra léegi seytaane dafa def ci làmmiñam mu ni tilka al gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja léegi loolu yi ci la yéefar boobu ñuy wax Salman al Farisi yi occasion Salman Rushdie mi bindoon ay jamono ci ginnaaw te Imam Khomeini doon ko tëkku ci la occasion ne léegi moom jàng na lu bari ci tafsiri alquran yi ñu wax ni Muhammad daana wax aayay alquran seytaane occasion ci ñu wàccee ay aaya ginnaaw moom wàccee aaya yooyu ñu dindi ko sànni ñu seytaane ko ci def bokkul ci li yàlla waxoon mun nag ginnaaw loolu am na te mu ngi ci tafsir yu mag yi nga xamante ne diine islam dañ ci sukkandiku kon amul fekk ba fii nu toll ni alquran am na ci ay aaya yoo xam ni seytaane moo ko ci def loolu mooy téereb Salman Rushdie boobu ñu daan wax al ayatu seytaan yi dañ ko daan waaye te Imam Khomeini déclaré woon ni ku ko rey rek ay millions ngi ma teg ngir ñu fayal la ko ndax ab jullit bu mu sat dañ ko war a rey kii 12 pays européens yi déclaré woon ne léegi Imam Khomeini dafa mel ni dafay soññi terroriste yi kon ñu itam nañ xeex ak moom xeex bi ñu xeex moom mooy nañ dagg suñ relation diplomate ak Iran muy loolee xewoon ci jamono yaakaar naa du ñàkk ngeen dégg waaw loolu lañ ñëw ci biir xisab Gharaniq boobu moo foofu la Salman Rushdie occasionné pour yàq googu mu doon yàq naka noonu ñi nga xamante ne dañoo daan dem Éthiopie bi ñu jëlee yàlla ba mu gis bi ñu ñëwee ba toog Makka lañ laaj ñu xamal leen ne loolu amut ay jaawale la
ñu am ak rëcc lool ci ñëw gi ñu gàddaayu ñaareel yi léegi musiba yi ak balaa yi dafa continuer di tax ci kaw jullit yi waa Quraysh di leen bundu xataal di leen sonal ñu dal ci seen kaw ba jafe-jafe yi ba mu jafeel ba mu metti lool si ñoom léegi dégg nañ ñëpp ñoo gàddaayoon dem Éthiopie romancier yi daf leen a fonk lool teral leen loolu it bokk na ci ñu nekk ci ñoom waa Quraysh ñu ne ñoom sàkk pexe ngir yónnee foofa yable foofa teraanga ji moom di kontaare moo tax yonente ñun ñu ñu ko desaat ci bi tartar yi matin ngeen da ngeen a war a gàddaay dem Éthiopie waaye ba mbooloo gàddaayaat yoonu naa li nga xamante ne mbooloo lañ cee gàddaay Éthiopie dem Éthiopie moom juróom-ñett fukki góor ak ñett demoon nañ ndax bu fekkee Ammar ibn Yasir bokkoon na ca ndax sikki sàkkali ci am ñii dañ ne juróom-ñett fukki nit ak ñett ñoo dem ni ci Ammar bokkee ñii bu fa bokkut nag kon juróom-ñett fukki nit ak ñaar la doon ak fukki jigéen ak juróom-ñett fukki góor ak ñett bi ci Ammar bokkee ak fukki jigéen ak juróom-ñett ñoo gàddaay ci gàddaayu ñaareel googu dem Éthiopie waaye Quraysh bi ñu déggee gàddaay googu ak na leen mën si fonkee ak toppatoo ba mu toppatoo ak wan nañu ñu ne nag ba tey nañ ci taxaw sàkk ci pexe ñu koy ñaari waxambaane yu am xel muy Amr ak Abdullahi ibnu Abi Rabi'a booba ñëpp looguñ mu ngi sax doon ay jullit waaye booba duñu ay jullit ñu ñu tànnoon ñu booleel leen ci ay cadeau yu ñu war a yitaale buur ba ak ñi ko encadré jël ay hadiya yu bare bare jox leen ngir boo ñëwee nga jox ko buur bi ak ñi ko encadré bañ ko ñi nga xam ne ñoo encadré buur bi lañ jëkk a jox lañ yor seen hadiya waxtaan ak ñoom ni leen dafa am ay waxambaane yu jóge suñu dëkk te bañ fay jógee dafa am ku fa feeñ fekk li ay baayam ak i maamam gëmoon ñu weddi ko indi fa jeneen jël joo xam ne xamuñu ko seen bàyyi xamuñu ko ba tax yàq na fa diggante nit ak jabaram yàq na fa diggante mag ak rakk yàq na fa diggante doom ak baay léegi nag dañu woon fu ñu ngir yàqal si leen yàqal ba ñu bëgg yàq si seen dëkk bi nag moo tax man yi réew mi ñoo ngir ñu leeral leen ñu ay yàqkat lañ ba ngeen xam ni ngeen taxaw ci ñoom bi ñëwee nettali wax ko encadrement ñoo bi ba noppi fab seen yi jox leen ko ñooñu daal leen di jàppale ci xalaat boobu bi ñu demee ba gis loolu bi ñu waxee ba bàyyi léegi ñi nga xam ne encadrement boobu fekk ñoo ñu jëkk a gis ba neexal leen daal di wax boobu ne waaw wax nañ dëgg de ñooñu ñoo xam ne daal dem leen fi mu jëm ndax lu ko may danañ yàq sa dëkk bi. xam ne du sukkandiku ci loolu ci lu dul mu woo leen laaj leen ñoom ba dégg li ñuy wax ñoom ñi ñu wax ñi tuumaal daal di yable ni gan ñooñu fi ñëwoon nañ ma leen andi biñ leen andee buur bi ni leen diine ji nga xam ne moom ngeen yor ba tax ngeen tàggoo seen waa dëkk bañante ak ñoom te taxul ngeen tàbbi ci sama diine tàbbiwu leen ci jenn diine ci diine yi ñu xam léegi diine jooju lan la ka ñuy wax Jaafar ibnu Abi Talib moom moo doon porte parole bi war a tontu moo tontul délégation yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko yow buur bi ñun dey mbooloo lañ mu nekkoon ci ak réer dañu daan jaamu ay xiram daan lekk medd di def ay ñaawteef di dogug bokk di ñaawal ak dëkkaale nit ku ne ku mu ëpp doole won ko lam ko ëpp doole ci loolu yi lañ nekkoon ba yàlla yabalal ñu ab yonent bu bokk ci nun xam nañu ko xam aw askanam xam nañu ak dëggalam xam nañu kóoluteem xam nañu ak fegoom mu woonu ci ñu wéetal yàlla di ko jaamu moom képp bàyyi li suñu bàyyi daan jaamu muy jaamu ay doj ak i xiram mu digal nu ak dëggal digal nu matale kolere digal nu jokku bokk digal nu rafet ak dëkkaale digal nu moytandiku yu araam yi digal nu ñuy wattoo tuur deret tere nu mbooleen ñaawteef yi tere nu wax lu waxi caaxaan tere nu lekk alali jirim tere nu xas jigéen ñu sangewuñi digal nu ñuy jaamu yàlla moom képp te bañ ko boole dara digal nu julli digal nu azaka digal nu koor
lii de lanu digal ñu dëggal ko gëm ko topp ko ci diine jum ñu woo jële ko ci yàlla di jaamu yàlla moom képp te duñ ko boolee teg dara lam araamal ci nun ñu araamal ko lamu nu daganalal ñu daganal ko loolu yi bañ ta nekkee sunu mbokk yi di jalgati suñu diggante ñoom dina bundu xataal mbugal nu fitnaal nañu nu ba mënatuñoo jëfandikoo suñu diine joojee ngir bëgg ñu dellu ci jaamu xeram bàyyi jaamu yàlla ak bëgg loolee nga xam ni moom la ñuy daganal ñoom ci ay ñaateef ñu fekk leen ci di ko daganal ni ñu koy daganale biñ demee ba not nu nag tooñ nu xatal nu dox suñu diggante ak suñu diine moo waral ñu génn ñëw fii ci sa dëkk bii dañ laa tànn nag ci keneen maam ñeneen adduna bi bari na ay buur waaye yow lañ tànn xeemee ma dëkk ak yow yaakaar it ni kenn duñu tooñ fi yow loolu la Jaafar ibnu Abi Talib tontu Najaasi yi dem ko laajee Najaasi yi ni ko ndax yor ngeen dara ci lim leen andil ci ay wax yu jóge ci yàlla Jaafar ni ko waaw daat koy mu ne ko jàngal ma dégg mu jàngal ko njëlbeenu kaaf njëlbeenu suuratu Maryam kaaf yaa ayn saad dikru rahmati rabbika abdahu zakariya ayis naadi rabbahu noonu la ko jàngee ba àgg ca fa xamalathu fantabadat bihi makaanan qasiyan fa ajaaha almaxaadu ila jizci naxla qaalat yaa laytani mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiyan ba tariwaale xissa bi nga xamante ni yàlla nattali na ko ci Maryama ak ni Isa juddoo ak ni Isa waxee ak ñoom ci kaw laltaayu liir bi ndax bi Maryama amee doom te fekk ne dafa doonoon jigéen ju féete woowoon di bale jàkka yi doon ko baax a baax léegi ñoom ñëpp bam dañoo waaru ndax bi muy am doom sax àgg na ci ni ak neexoon ma bañoon a am ak neexoon ma doon ku amutoon bañ fàtte woon ko daal di jàq lool ci nan lay déclaré doom ji ngir am na ci kes waaye bu mu ko jëlee ñëw ci mbooloo mi ñu ne ko yow day bett nga yow moos yow ibnatu Imraan nii nga daan demee di bëri ci jàkk yi ñu jàpp ni nit ku baax nga nekkete ay caaxaan nga fi nekk ba yaa ngi indi fi doomi njaaloo nii léegi nag foofu la yàlla wax loo sayyiduna Isa mu wax ni inni abdullahi aatani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan bis bi Isa waxee loolu nag te dib liir wax ko ci kàddu gu leer gu ñëpp di dégg nag ñay gëm daal ni kon doom yàlla la mu jeex ñi nga xamante ne dañuy weddi continuer seen weddi léegi nag lii bi mu ko jàngee ci kanamu Najaasi yi dañoo gis bët yi dafa daal di tax xam mu tàmbalee jël bi mu àggalee mu ne ko seen yonent bi fa mu jële ak fa Isa ak Muusa jële woon benn parax ndol la ñu bokk fu ñu jële daal di wax ñii nga xamante ne ñooy mboolem Quraysh ñu leen dem leen seen yoon ñii bàyyi leen jotewuñoo ko yéen dara ñun la wëlbatee ñooñu ñu dellu kon loolu mooy li dox diggante Jaafar ibnu Abi Talib ak Amr ibn al-As ñoom ñi ñëwoon ngir yàq ci seen diggante ak Najaasi yi di leen daal di war ma jeneen war ma juyees digal ñooñu ni leen dellu leen ñu continuer bëgg a jël dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom dañoo mujj àgg ci bëgg koo rey ndax Abu Jahlin dafa woote am ndaje ni na ngeen woo Muhammad ngeen def benn waxtaan bu ngeen di waxtaan man danaa yéeg ci kaw garab gi wut doj bu réeré woo xam ne dama koy wàcc rek mu daal ci kaw bopp bu ko defee léegi waxtaan du àgg mu jeex te day mel ni am rëcc rek mu daal moo xamante ne kenn du ko mën a lijjanti wax nañ ni benn bis ñëw ni ci kaaba gi mbooloo wër ko kii poñe ko ba xaw a xerandi baat bi Abubakar di jooy di leen wax ni leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiyallah kii dafa poñe naa ko ndax yaa wax ci xelam bi nangam mu di leen tontu yi dal waaw maa ko wax lépp loo ci xam ni moo ko wax wala yàlla wàcce ko ci moom muy aaya bi alquran buñ ko ne yaa wax nangam daan leen waaw maa ko wax Omar léegi Abubakar di jooy waaye mënul leen dara di leen wax ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiyallah wax na ni benn bés dafa toog ci wetu kaaba gi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Uqba ibn Abi Mu'ayt daal di ñëw daal di jël mbubam wékk ko ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xerandi ko ba bët yi di bëgg a génn moom Uqba ibn Abi Mu'ayt def na loolu ci jamono yooyu nag ba tey
Abu Jahlin li sabab jébbuluk Sayyidna Hamza li ko sabab ci biir tartar yooyu yonent bi daan jànkonteel ci la jàmbaar jooju ci jébbalu mooy Sayyiduna Hamza la sabab jébbalu gi it mooy Abu Jahlin dafa romb yonent bi benn bis mu nekk ca Safa mu lor ko mooy dafa ñëw di wax ak moom di saaga wax ji bon ju ngeen wax ko waaye yonent bi tontu ko mu jël aw doj ñu ko tël xaañ ko ba mu ko xaañee ba deret yonent bi di tuuru te booba am na jenn jigéen joo xam ne surgat Abdullah ibn Jud'aan la mi ngi nekkoon ci këram tiim Safa di ko seen di seen loolu bi Hamza ñu bisee mu nettali ko te booba am sa dafa rëbbi woon ba ñëw bokk ak fetam nii bi mu ko nettalee li Abu Jahl def Hamza mer am sa sax ba muy merit booba merum ak mbokk li loolu mer ñu bokk gutoon ci diine ji daal di mer ràngoo fett gi dem ba ci Abu Jahl mu dal ci kawam wax ko lu ne ni ko léegi sama doomi mag ji ngay sama doomi rakk ji ngay def lii taman ci diineem laa bokk baatut man ci diineem laa bokk la wax ba mu koy wax sax dafa mel da ko rëcc mu wax ko waaye la tax mu doon défendre moom mooy mbokk rek la doon défendre waaye duna gutoon ci waaye nag baat boobu mu wax far na lu mel ni diggante dikkal na ko ci mu far dëggal ko far bi mu ko dëggalee kon njëlbeen gi dafa mel ni am rëcc la woon doon erreur far ginnaaw bi yàlla ci boppam tàbbal leerug islam ci xolam mu gëm kon jébbalug Sayyidna Hamza noonu la deme waaye bi mu ñëwee yor fett gi man yaakaar na sax jot naa xaañ Abu Jahl moomu léegi am mbooloo jóg mu bokk ci niti Abu Jahl mbooloo jóg mu bokk ci Banu Hashim ba ab jar na faa tàkk Abu Jahl leen bàyyi leen ko ndax maa gaañ nag doomi mbokkam kon bàyyi leen ko waaye kon islaamu Sayyidna Hamza kon foofu la jaar mu itam ci jamono yooyu ci la Omar ibnul Xattaab jébbalu ci jamono bundu Xattaab yi ci la Omar ibnul Xattaab jébbalu ci yonente bi moom itam sallallahu alayhi wa sallam moom itam riwaayaat yi dafa bari ci li ñu wax ni moo sabab mu jébbalu yu bare la bu ñu ci tànnee benn rek yi ci des jërul ñuy nett li yëpp ndax dañoo andi ay riwaayaat yu bare yoo xam dañuy wax ni moo sabab Omar jébbalu waaye dañuy wax ni daal moom Omar dafa doonoon ku tar ci nu mu noonu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gën ràngoo jaaseem nii nag tey jii moom Muhammad moom rey rek laa bëgg ci moom léegi bëgg koo faagagal bu dul fi nekkat dootu fi amati dara ku ñu wax Naim ibnu Abdullah an al adawi an Naxaam an al adawi dajeeg moom ba mu dajeeg moom ni ko ana foo jëm yow Omar mu ne ko Muhammad laa bëgg rey mu ne ko boo ko reyee ndax yaakaar ngeen da nga mucc ci Bani Hashim ak ci Bani Zahra te fekk rey nga Muhammad mën ngaa rey Muhammad ba ne mucc ci ñaari giir yooyu Omar ni ko ni ma la gisee dangaa doonub saabi u booba ku ma sa dugg ci diine yonent bi rek dañ naan diw saabi u la léegi dugg na ci diine yi saabi oon yi ni ko ni ma la gisee dangaa bàyyi sa diine bàyyi ja nga nekkoon kooka ni ko ndax du ma la tegtal kiimaan yow Omar mu ne ko mu ne ko sa mbokk mu jigéen ak sab goro ñoom ñëpp dugg nañ ci diine jooju ngay wax bàyyi nañ sa diine ji ngay woote Omar daal di mer dem ba ca ñoom ñaar ñu ko wax mu fekk fa Xabbaab ibnul Arat mu yor ab téere boo xam ne Taaha moo ci nekk di leen jàngal alxuraan Taaha ma anzalna alayka alxuraan di leen jàngal alxuraan fekk Xabbaab di leen daan seet si ay heures yoo xam ne di leen di jàngal daal di rocc ko dem waaye lépp nag ci biiru làqatu lay doon Omar bi ko kii nett leen ni ko sa mbokk ak sa goro ñëpp jébbalu nañ mu ñëw di seet si ba xam wér na wala déet fekk fa Xabbaab ibnul Arat mu di leen jàngal alxuraan Xabbaab bi mu déggee Omar di wax mu gaaw làqatu Fatima mi doon mbokkum Omar yoroon téere ba mu yoroon mu gaaw làq ko biñu déggee ni Omar a ngi ñëw te fekk Omar bi muy jege néeg bi dégg na Xabbaab ibnu Arat muy jàng bi mu ñëwee ni leen li ma déggoon léegi lu mu doon ñu ne ko dara dina waxtaan rek mun leen ni ma leen gisee da ngeen a wàcc diine seen baay ak seen maam dem doon ay saabi dugg ci diine saba gorob Omar bi nga xamante ne moo yoroon mu rakkam jigéen jooju ni ko Omar waaw bu fekkee ni léegi dëgg dafa nekk ci yeneen diine ju dul sa diine ji nooy def ba mu ko waxee rek Omar wadd ñëw dal ci kawam dëgg ko joggi ko tar ba mu jógee ci kawam rakkam ji jigéen jooju dal di ñëw yëkkatee ko ci kaw jëkkëram ji léegi Omar dóor ko bi mu ko dóoree mu dal ko ci kanam ba mu nàcc waaye loolu bi Omar wëlbati ko xool gis ni gaañ na rakkam ji jigéen jooju mu mel ni kersa daf ko dikkal
mu daal di rus ni tekk ba mu jàng mu ne wan leen ma téere bi ngeen yoroon ma xool ma jàng ko mbokkam mu jigéen moom mu dóor ba gaañ ko ni ko kenn du la ko jox ndax sobe nga te walaa yamassuhu illa al-mutahharun téere bi kullul ku laab du ko laal ni ko bu fekkee bëgg nga koo laal jógal nga dem sangu ji Omar daal di jóg ci saase dem sangu ji ñëw ñu jox ko téere bi mu jàng bismillahi rahmaani rahim daal ni di tur yu tey yu laab la daal jàng taaha ba agsi ci innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri Omar daal ni wax ju gën a rafet ji gën ko tedd mosuma ko gis ana Muhammad fu mu nekk bi Xabaab déggee nag loolu Omar wax boobu mi ngi làqatu woon ba kenn gisu ko bi mu déggee Omar jàng téere ba gis ni yëf yi alxuraan dugg na ko ba mu naan tekki leen fu Muhammad nekk Xabaab mu daal di génn daal ni ko absir yaa Omar yaakaar naa ne yaay doon ñaan gi yonte bi ñaanoon ndax yonte bi dégg naa ko muy ñaan ni allahumma a'izz al islaama bi Omar ibn al Xattaabi aw bi Abi Jahlin ibni Hisham ni ko yàlla yaakaar naa ne dangaa doon ñaanuk yonente bi gi mu doon ñaan ndax déggoon naa yonente bi day muy ñaan ne yàlla na nga terale islam kenn ci ñaari Omar yi muy Omar ibn al Xattaab wala Amr ibn Hisham te mooy Abi Jahl yaakaar naa ne yow mi yaay ñaanuk yonente léegi Omar daal di jël gaaseem daal di koy ràngoo daal di ànd ak Xabaab moomu bañ agsi ci buntu kër boobu yonte bi daan nekk muy kër al Arxam ibnu Abil Arxam li mu ñëwee fëgg buntu bi am ku jóg séentu ci xarantey buntu bi ay xar-xari buntu bi gis ko mu ràngoo jaaseem moom Omar mu dem wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mu nekkoon ci biir kër ñëpp daje ci wetu yonente bi am sa ni leen lu mu doon ñu ne ko Omar la mu ne Omar ñu ne ko waaw mun leen ubbil leen ko buntu bi bu ñëwee indi fi aw yiw ñu jox ko bu fekkee aw yiw la bëgg ñu jox ko bu fekkee dafa ñëw bëgg aw ay ñu rayee ko jaaseem jëm yor loolu Hamza moo tontu loolu ni ubbil leen buntu bi mu ñëw bu fekkee aw yiw ko tax a ñëw danañ ko jox bu fekkee aw ay ko indi nag jaaseem jëm yor ci lañ koy rey te booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biir ñu di ko waxee bi wax yi gi jeexee mu génn ci Omar dajeeg moom ci daju Safa moom yonente bi mu génnee dafa génn jàmbaar ndax dafa ñëw daal di jàpp ci poñe Omar jàpp cati mbub yi poñe ko jàpp it boole cati mbub mi ak gàddukaayu jaasi ji poñe ko poñe bu dëgër daat koy xëcc ni ko ndax doo yem yow Omar ndax da ngay continuer ba yàlla wàcce ci yow gàcce aku tiis la daloon Walid ibn al-Mughira daal ni yàlla haza Omar ibn al-Khattab loolu yente ma ko allahumma haza Omar ibn al-Khattab allahumma a'izz al-islam bi Omar ibn al-Khattab fa xaala Omar bi yente bi waxee ñaan googu bi mu ko poñee ni ko Omar dangaa bëgg continuer ci li nga nekk ba gàcce yàlla wàcce ci sa kaw bala daloon Mughira dal la Walid ibn al-Mughira dal la daal ni yàlla kii Omar ibn al-Khattab la yàlla na nga terale islam ci Omar ibn al-Khattab Omar daal ni ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah foofu la seere ni seere naa ne yàlla rek buur seere naa ne yow mi yonente bi yàlla daal di jébbalu waa kër gépp kabar allahu akbar ñëpp maa see wax allahu akbar ba waa jàkk ji di ko dégg ña ci biti Omar dafa doonoon ku am kàttan ko kenn ñu mëwut a jàmmarloog moom te lu bare bari jébbalu ko Omar andi na ko ci biir yéefar yi andil na leen it ak doyadi ak toroxtaane jébbalu ko Omar andil na jullit yi tedd nga ak mbégte mu réere kon loolu ci liñ nettali ci jébbalu ko Omar ibn al-Khattab ci la bokk kon loolu mooy jébbalu ko Sayyidina Omar radiyallahu anhu léegi kon ci bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal jullit yi ak lañ ci jànkoonteel ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daj loolu lépp des nañ ci déggee ay déggin yu bare bari ndax danañ ci dégg ni adduna lu mu mën a doon ci adduna la koy taxawal mooy ak dëggu akuk dogu akuk muñ balaa dara mën a taxaw nit ki dafay dëggu te dogu ci te muñ ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar ñi nga xam ne ñoo ko jëkk gëm ci saxaaba yi foofu lañ jaar danañ ci dégg it ni dëgg buy tàmbali mën naa sew waaye yàgg dafay dijj ba nit ki bu nekkee ci dëgg lu mu tuuti ak lu mu ca néew doole bum deltu gannaaw loolu danañ ko dégg ci doxin woowu nga xamante ne am na ci
diggante Quraysh ak yonent bi ak noonu mbooloo di ñëwee ndànk par ndànk danañ ci dégg it ni comme foofu yonent bi jaar ku jógaat jëm ci yoon yàlla it fokk foofu ngay mën a jaar muy na nga amul dëgg gu sukkandiku fenn ak dëgg nag la ko tàmbali woon mooy ak waxyu comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko waxyu muy ni ko amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi moom dañ ko waxyu mu gëm waxyu gi jullit yi gëm waxyu googu léegi ci kaw gëm-gëm bu dëggal ci la nit mën a teg tànkam pour ñeme ci li nekk kon loolu lépp danañ ko dégg ci digal boobu nga xam mooy digalu bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal saxaaba yi bundu xataal ko yonente bi te bis bu set muy gën di dolli ko loolu dëgg rek moo ko mën a may nit kon yal na yàlla dimbale ci xam dëgg ak jafandu ca dimbale na ci xol buñ mën a muñee tartari àdduna te sax ci ak njub te lii nga xamante ne moom la ñuy jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu doon loo xam ne yàlla daf ko yeesal ci suñu jamono léegi bii nga xam daanaka xaw nañu àggaat ci jaahiliya bu njëkk ga Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesal yàlla def mu doonaat ak yees goo xam ne li yàlla bëgg ci jaamam yi dana taxaw li yonente bi bëggoon ci xeetam yi dana taxaw li Sëriñ Tuubaa namoon ci xeetu yonente bi ba di ko taxawal li dana taxaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin kon mbokk yi noo ngi leen di nuyu ni ñu leen ko baaxoon a defale muy di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te jamono yi ñu weesu ñu waxtaane woon njëlbeenu yonente bi ak jaar-jaaram ak xat-xat yi ñu ko daan teg ci Makka ak xat-xat yi nga xam ne doon nañu ko teg lenn ci saxaaba yi ci biir xat-xat yooyu ci la sayiduna Hamza jëbloo ci la sayiduna Omar ibn Khattab jëbloo waaye xat-xat yi ba tey jeexagul ndax ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee Qurayshin dañoo mujj waxtaane ñu nag biñ seetee pexe yi yëpp sottiwul li fi sës mooy nañu daggoo ak Bani Hashim nañu dogoo ak ñoom dogoo gu wér benn ñu jébbal na Muhammad ñu rey ko ndax ñu mën a mucc ci lii muy woote mbaa bu fekkee mënuñu ko jébbale ñu daggoo ak ñoom kon al muqata'atul amma googu moom la ñuy tàmbalee suñu waxtaan tey ñuy wax ni Qurayshin bi ñu amee ngëlëmte seen ngëlëmte di gën a dolliku ci mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir pexe yi ñu xamoon yépp def nañ ko waaye gis nañu ni Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib dañoo taxaw temm ci aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dox digganteem ak lépp lu jëm si ci kawam ak lu mu mën a doon te it duñu ci bañ dara bi ñu gisee taxawaay boobu Bani Hashim taxaw ak Bani Abdul Muttalib lañu dajaloo ñoom waa Qurayshin ci fu ñuy wax xayfu Bani Kinaana ci xuru al muhassab ñu daal di waxtaan daal di lonkoo tagtoo Bani Hashim ak Bani Muttalib ci ni bu ñu dencanteente ak ñoom bu kenn jaayanteeg ñoom bu kenn jataayoonteeg ñoomati bu kenn jaxasoti ak ñoom bu kenn duggati seen kër bu kenn waxateeg ñoom te du dañ ñoo jox Muhammad ñu rey ko li fekk nanguwuñu ñoo jox Muhammad ñu rey ko rek yii yépp nañ ko doxale suñu diggante ak ñoom buñ denc ci ñoom soxna kuñ ñaan soxna bañal buñ jënd ci ñoom buñ leen jaay bu kenn toogatee ak ñoom buñ jaxasotee ak ñoom bu kenn dugg seen kër bu kenn waxatee ak ñoom te du lañ ñoo jox Muhammad bi ñu waxee loolu lonkoo ko dañu ko bind ci benn këyit ñun ñëpp ñu joxe seeni kóllëre ci ni Bani Hashim moom duñ nangooti ci ñoom genn yéwénoo mukk duñ amati ci ñoom benn yërmande te ju dañoo jébbale yonente bi pour ñu mën ko rey Ibnul Qayyim wax na ni
ka ñuy wax Mansour ibnu Akrama ibnu Amir ibnu Hashim moo bind mbind mi moom moo doon ab bindkat moom la ñu wax mu bind. am na ñeneen ñu wax ne Nadr ibnu al-Haris moo ko bind waaye li wér mooy ka bind mbind ma mooy Baghid ibnu Amir ibnu Hashim kon loolu mooy as-sahih. ba tax na moom yi bind mbind ma sax yonent bi daf koo ñaanal yàlla ni yàlla na nga semal loxol ki bind mbind mi ba loxoom dafa sem nag buñ koy wax dafa mel ni moo paralysé yi ñuy wax ñoo tolloo. léegi bi ñu waxante seen kóllëre googu ba saxal ko ba noppi daal di fab këyit woowu ñu bind dugg ubbi kaaba gi dugal ko ci biir kaaba gi aj ko ci kaw. léegi banu Hashim ak banil Muttalib daal di beru ña ca bokk di ay jullit ak ña ca bokk di ay yéefar ñëpp dañoo àndandoo daru féete boor ñoom bani Hashim ak bani Abdul Muttalib ba mu des Abu Lahab. Abu Lahab képp daal mooy ki nga xam ni ci bani Abdul Muttalib la bokk ba noppi dafa jeng moom jëmi ci yéefar yi dem àndi ak yéefar yi ci seen xalaat waaye ñu cees ñëpp ña ca gëmoon yonente bi ak ña ko ci gëmut ñëpp dañoo maasi takkutoo féete benn boor jàppale Abu Talibin ci aar Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko deful ngir yàlla def ko ngir aar seen deret waaye Abu Lahab képp nag mooy ki bedd ko moom àndut ak ñoom ci loolu moom waa Quraysh la ànd. ñu tëj leen ci xuru Abi Talib ci njëlbeenug Muharram ci atum juróom-ñaar ci bi yàlla yónnee yonent bi nubuwwa gi léegi bi nubuwwa gi amee juróom-ñaari at ci njëlbeenug Muharram di juróom-ñaareelu atu nubuwwa gi ci la loolu xew ñu dugg ci wenn xur beru fa jaxasootuñu ak nit ñi duñ leen jaayati duñ jëndanteente ak ñoom duñ jaxasoote ñoom ci dara. am na ñetti at ci biir xur woowu muy xuru Abi Talib boobu léegi loolu tar ci ñoom lool metti amatuñu ab dund amatuñu benn ndimbal bu bàyyi ko fenn ndax yéefari màkk yi duñ bàyyi mukk aw ñam di dugg si màkk wu ñuy jaay wala dara lu ñuy jaay lu dugg si màkk te dañoo gaaw jëkkante ko jënd ko buñ ko jëndee ngir mën koo xañ bani Hashim ñe ak bani Muttalib ñe ñu jubloo dënge yi def lu fi dugg si rek ñoom ñooy jëkkante gaaw jënd ko bañ mujj ak ji sonn lool ba ndeysaan mujj nañu sax ci àgg ci lekk ay xob ak di lekk ay der ba ñiy jaar ci ginnaaw xur wi dañu daan dégg baat yi jigéen ñi ak xale yi ñuy yooxoo ngir ab xiif dara dew fa àgg ci lu dul ñi di ko nëbb maanaam ku am ci ñoom yërmande mbaa nga am ak ñoom ak xaritoo ba war faa yóbbu aw ñamit da nga koy nëbb waaye doo ñëme mukk ci àdduna muy siiw ba nit ñi di ci amu yoon. daanañ defit juróom-ñetti at yooyu pour ñu mën a génn ci nit ci bitti ngir mën a jënd dara duñ ko mën ci lu dul weer yi ñuy tuddee al ashhurul xurum dafa am weer yi ñuy tuddee al ashhurul xurum te mooy ni ko waykat bi waxee ni zoo qi'datin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum ashhurul xurum bu ñu ko waxee mooy ñeenti weer yooyu zoo qi'datin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum léegi nag dafa doon weer yoo xam ne arab yi dañ ko warmaaloon naka jekk nga xam ne bu jotee kenn du ci xeex kenn du ci tuur deret loolu nit mën a def ak lu ngeen mën a seq ak donte laa reyal sa baay mbaa mu rey sa ndey mbaa mu rey sa doom sax bu ngeen dajee ci biir weer yooyu doo ko sañ a rey ndax boo ko reyee day mel ni dangaa xët aada joo xam ne arab yëpp dañ ko aada woo woon nga xam ne booba aada ju ñu aada woo la ci ba ñuy doon ay jaaxil léegi ñoom ñii di bani Hashim ak banil Muttalib nag diir boobu yi nga xam ne mooy ñeenti weer yooyu nga xamante ni léegi ab xeex lu mu mënoon a dox diggante nit ak nit it biir weer yooyu doo ci sañ a rey kenn doo ci sañ a fayu sa deret ci lañ daan génn di jënd liñ bëgg a jënd ci ab dund waaye bu dul loolu sax duñ mën a génn ndax dafa mel dañ leen tëj ci aw xur te buñ masaan génn ci weer yooyu bay jënd it ñi ngi jënd ci jëgg yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo feneen ci bitib màkk dañ bàyyeekoo ñëw di fi jaay si dara waaye waa màkk ñoom duñ jaayanteeg ñoom duñ jëndanteeg ñoom waaw la ñuy jënd ko su néew ci lu ñu war a dundee ci weer yi ashurul xurum yi ci yeneen jëgg yu bàyyeekoo feneen dañ koy jënd waaye duñ ko jënd ci waa màkk ndax duñ leen nangoo jaay ndax buñ demoon ba war a jënd ci waa màkk dara dañu leen koy seeral prix bi ba duñ ko mën a ba duñ ko àtt ndax bu dee lu ñu war a jaay fukki tam
bu dee ñoom bu fekkee ci Bani Hashim nga bokk maa nga bokk ci Bani Muttalib ci misaal ñaar téeméer lañ la wax la moom lañ koy jaay boo ko fees sax xel du xalaat di ko jënd doo ko jéem a jënd maanaam noonu lañ daan doxee rek. wax nañ ni kañ daan wax Hakim ibnu Hisaam nag daana jël lu mel ni pepp jël dugub nii di ko yët bàjjanam Xadija bàjjanam doon mu di ko yët ca biir xurwa ngir yërëm ko ci dund bu ñagas boobu ñu daan dund. wax nañ ne am na benn bis mu jël ko Abu Jahlin taxaw gàllankoor ko téye ko ni ko dund bi du dem waaye Abul Buxturi yi dox seen diggante ñëw wax ca ba mën koo bàyyi mu yóbbu dund boobu mu yóbbu ci bàjjanam. Abu Talib ku daan ragal mbirum yonente bi la daana ci am ak ragal lool ci moom ba daan wax ni buñ demee ba nit ñëpp tëdd day digal yonente bi ñëpp tëdd wër moom mu dugg ci seen digg tëdd fa ngir ñu mën ko aar ngir jamono bu ne mi ngi jàppandi rek xañ na dara dina bëtte feneen ñu ray ko kaaraange jooju jëpp nag moom Abu Talib amoon na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonente bi ci jamono yi aj yi xam nga ajit dafa doon loo xam ni arab yi dafa doon seen aada maanaam foofu yi di Màkk ci Xijaaz foofu kaaba gi nekk kaaba gi arab yi yëpp dañ ko warmaaloon gëm ko sampoon fa seeni xiram daan fa ñëw ci heure yi aj yi buñ masaan ñëw it am na marché bu ñu fay taxawal ñu di ko wax marché Xukaab léegi li ñuy jëndanteeg a jaayanteeg ñu woy yu rafet yëpp foofu lañ koy exposé pour nit ñi xam fi ñu toll. léegi yonent bi daana génn ci traité aju yi nga xamante ne mboolem giiri arab yi dañ fay daje ngir di waxtaan ak ñoom di leen waar ci mbirum diine di leen woo ci islam. wax yaakaar naa waxoon nañ ci ginnaaw ni Abu Lahab bi daan taxawee di topp ci ginnaawam saa bi woon mbooloo mu taxaw ni leen na ngeen xam ne kii ngeen di waxal ni bu ngeen ko dégloo dana yàq seen diggante ak seen mbokk ndax dafa fekk diine ji fi ay baayam ak ay maamam ak ay ñëpp gëmoon mu wàcce ko fi di woote leneen loo xam ne kenn xamu ko nangam di yàq diggante moom nit ñi loolu Abu Lahab bi naka jëkk daf ko baaxoon. kon Qurayshin ak Bani Hashim ak Bani Muttalib dox nañ ci dogante googu lu mat ñetti at bi ñu doxee lu mat ñetti at nag la colère googu ñu colérante woon ne buñ jaayanteeg ñoom buñ jëndanteeg ñoom buñ toogateeg ñoom buñ waxanteeg ñoom colère googu dafa mujj firi ko la ko firi ginnaaw bu matee ñetti at ci weeru Muharram ci atum fukk ci gàddaay ci lañ xotti kayit woowu nga xam ni moo doxoon diggante Qurayshin ak ñaari giir yi muy Bani Hashim ak Bani Muttalib. ku jëkk taxaw ci ni lii dañ ko war a dindi mooy ku ñuy wax Hisham ibnu Amr mi ngi bokk ci Bani Amir ibnu Lu'ay. Hisham ibnu Amr mi ngi bokk ci Bani Amir ibnu Lu'ay. da daan dem ca biir xurwa di seeti Bani Hashim ci guddi di làqutu ci guddi di yóbbaale aw ñam. ci Zuhayr ne ko waaw yow Zuhayr nan nga mën a d'accord di lekk di naan say nijaay nekk fii ci biir xur wi di bëgg a dee lekkuñ naanuñ loolu nan la mën a dale ndax loolu yow da nga ci d'accord mun ko waaw ana lu ma ci man kenn képp laa daa ne ko wallaahi su ma amoon ku ma jàppale danaa taxaw ci dindi ko ba mu set parce que loolu neexul moom Zuhayr mu wax loolu Hisaam ne ko damaa doon kenn nit de waaye bu ma amoon ku ma jàppale de loolu dana dañ ndax neexul Hisaam ni ko am nga kenn ku la jàppale mu ne ko komu mu ne ko man maa la jàppale mu ne ko wutal keneen ku nu ñetteel rek ñu mat ñetti nit mu daal di dem moom Hisaam ci ku ñuy wax Mut'im ibnu Adi daal koy wax mbokk gi mu am ak Bani Hashim ak Bani Muttalib daal koy yedd ci ànd gi mu ànd ak waa Qurayshin ci tooñaange jooju ak bunduxataal gi ñu ne bunduxataal Mut'im ni ko waaye nu may def man kenn laa mbooloo ñuy ci dëppoo ànd lu ma ci man mu ne ko am naa ku la ñaareel mu ne ko Mut'im ni ko kokkan la mu ne ko man la mu ne ko wutal na ku nu ñetteel mu ne ko am nañ ko la ñetteel ku nu ñetteel mu ne ko ku mu doon mu ne ko Zuhayr ibn Abi Umayya mu ne ko wutal na ku nu ñeenteel ba mu ko ne wutal na ku nu ñeenteel mu dem ci Abil Buxturi ibn Hisham
wax ko lu mel ni la mu waxoon Mut'im ba mu ko waxee Abul Baxtari ne ko waaw kan moo nuy dimbali ci ñu mën a dindi loolu ginnaaw ñun amuñ doole mu ne ko am nga ko la ci dimbali mu ne ko kum doon mu ne ko am nga Zuhayr ibn Abi Umayya ak Mut'im ibnu Adi te may itam maa ngi ànd ak yéen kooka ne ko wutal nu ko nu juróomeel mu dem ci ku ñuy wax Zamaa ibnul Aswad ibnul Muttalib ibnu Asad wax ak moom ci la mu waxoon ak ñee wax ko it jege ñaale ak mbokk gi mu am ci bani Hashim ak bani Abdul Muttalib mu ne ko waaw lii nga may woo ndax am nga kenn ku la ci jàppale mu ne ko waaw daal koy tuddal ñeenti nit yooyu nga xamante ne ko man ak diw ak diw ak diw bañ mat juróomi nit ñu daal di fasante bañ fasante sax d'accord ci ni kon këyit bi daa war a dañ Zuhayr moo ni man maay jëkke wax bu ñu demee biñu complot ba jëkk daal ni bu ñu demee ba ci jotaayu Quraysh man maay jëkk wax moom Zuhayr mu wax loolu nee na bañ xëyee dem ci seen penc ci wetu Kaaba gi fañ baaxoo toog ñoom waa Quraysh léegi Zuhayr moom daal di xëy sol col gu rafet daal di ñëw wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon daal di ñëw jàkkaarloog mbooloom Quraysh mi toogoon ni leen ay yéen waa Makka waaw ndax dañuy lekk di sol ay yére bani Hashim di alku di bëgg a dee kenn du leen jaay kenn du jënd ci ñoom ni leen giñ naa ni du ma toog du ma àgg suuf te du da ngeen a xotti kayit wi ndax kayit wi kayitu toñaange képp tekkiw dara Abu Jahlin jóg boobu mi ngi woon ci peggu Kaaba gi ni ko fen nga wallahi kayit wi kenn du ko xotti bi mu waxee loolu Zamaa ibnul Aswad jóg ni Abu Jahlin wallahi yaa ko dàq fen kayit bi nga koy bindi anduñ ci woon dañ ko war a dindi Abul Baxtari yi jóg ni Zamaa wax na dëgg wallahi kayit bi ba ngeen koy bindi anduñ ci woon ku waxul li ñaar ñi wax yaa wax aw fen Mut'im ibnu Adi daal di jóg ni leen yéen ñaar ñi wax lii wax ngeen dëgg ku wax lu li ngeen wax moo fen kayit bi daa war a dañ Hisham ibnu Amr jóg wax lu mel noonu ni leen li wax ngeen dëgg léegi kayit bi daa war a dañ Abu Jahlin daal ne lii mbir la muy waxtaane guddi daal ne lii lu ñuy waxtaane guddi la xalaate leen ko fii doon léegi de daal dañ ndax fekk na am nañu doole juróom dikk nañ bëgg d'accord ndo ci ne daa war a dañ mu xam ne ginnaaw nag mbooloo complot mi léegi taxe amut léegi lam ca teg mooy mbir la moom ci guddi lañ ko diisoo waaye du fii nga Abu Talib mi ngi toog ci peggu jàkka ji la taxoon muy dikk moom Abu Talib jóge ci xurwa ba ñëw ba fekkee sax jotaay boobu mooy yonente bi dafa wonoon mooy yàlla dafa wonoon yonente bi mbirum këyit woowu ñu bindoon ndax yonente bi dafa tëdd guddi gént max gi lekk këyit woowee ñu bindoon mu xëy wax ko Abu Talib ne ko këyit wañ bindante woon ñoom waa Quraysh suñu sale wan nañ ma ci gént ni max gi lekk nañ ko ba mu des tur yàlla wañ ci bindoon ñoom buñu mësaan di bind dañuy tàmbalee bismika allahumma lu ci dul baatu bismika allahumma ji rek léegi max gi lekk na ko léegi mu ñëw doon seet si loolu ba mu ñëwee wax waa Quraysh moom Abu Talib ni leen sama doomi mbokk wax na nangam ak nangam li mu wax nag moom ku gëmoon gént yonente bi la ak la mu ko daan wax ndax gént gi daanaka ak nu boole moom Abu Talib lu mu daan dund la ba tax nañ leen sama doomi mbokk mi gis na ni mbooleem la ngeen bindoon ci kayru la ci doon ak dogu bokk ak yàqoo ak seen diggante seen bokk lépp max gi lekk na ko ba mu des la ci doon tur yàlla léegi damaa bëgg ngeen génne kayru ñu xool bu fekkee ne demee na noonu mu ko waxee léegi ngeen bàyyi li ngeen nekkoon bu fekkee demeewul noonu danaa leen ko jëbal danaa leen ko jox ñu ne ko loolu de mandu na waaye ginnaaw bu xew-xew boobu amee ci diggante juróomi gaay yooyu ak Abu Jahlin la Mut'im daal di jóg dem ca këyit wa daal di koy xotti waaye ba mu jógee pour di ko xottite fekk na max gi lekk lépp ba mu des bismika allahumma ji ci nekkoon loolu képp la fa fekk léegi loolu ca la dogoo googu jeexee yonente bi ak ni mu àndaloon ci bani Hashim ak bani Abdul Muttalib daal di génn ci xur wi waaye loolu yi leen Abu Talib wax ni leen lii la gént bu fekkee wér na ngeen bàyyi li ngeen nekkoon bu wéru dinaa leen ko jëbal gis nañ kiimaan gu rëy ndax bañ ko génnee këyit doo fekk nañ max gi lekk lépp ba mu des tur yàlla wa waaye nag li alquran wax ni wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir waaye saa bu ñu gisee kiimaan dañuy dumooy rek daal di ne ak njabar la dañoo gën a dolli ko ak kéefar ca kéefar gañ yoroon rek ni
bi loolu jeexee délégation bi waa Quraysh mujj yónni ci Abu Talib Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee ci xur wi dafa continuer di def na mu daan def di wax la mu daan wax di woote la mu daan woote Quraysh doonte dogoo googu ñu waxoon seen diggante ak ñoom bàyyi nañu ko it dañoo continuer ñoom itam di jëflante ak ñoom nañ daan jëflante di leen bunduxataal ak di bunduxataal jullit yi Abu Talib dañut moom itam di doxee ni mu daan doxe di aar doomi mbokkam mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye booba fekk na mu am lu ëpp juróom-ñett fukki at métit yooyu mu doon dund ak xew-xew yu tegaloo yi rawatina noonu ñu leen encerclé woon ñu nekk ci wenn xur yëpp jàpp na ko ba xaw a doye dal aw yaramam mu xaw a manqué kàttan ba damm ndiggam damm gi mooy dafa dem ba doox xawatu te mën a sax tàlli pour dox ngir bu gàtt la teg ci ginnaaw bu ñu génnee moom Abu Talib ak wéré di dal koy dal léegi nag waa Quraysh dañuy ragal li ñuy ragal mooy ñu ni Abu Talib mi ngi dund léegi bàyyi nañ fi kum aaroon bi mu faatoo ñu ne def nañ ko dara lu ko ñaaw ñu ne loolu dégg gu ñaaw la leen di indil ci arab yi moo tax ñu ne kon nañ jóg bala moo faatu ñu dem waxtaanaat ak moom seet daal solution ci nu ñuy def léegi ñu bëgg a diisoo ak Yonent bi ci kanamu Abu Jahl beneen yoon muy dañoo daal di jóg ñëw gis Abu Talib ni ko dañoo bëgg a waxtaan ak sa doom mbokk mi daal di ñëw dajaloo ci kanamu Abu Talib biñ dajaloo wax ak moom ashraafu Quraysh maanaam kilifa Quraysh yëpp teew Ataba Utba ibn Rabi'a teew Shayba ibn Rabi'a Abu Jahl ibn Hisham Umayya ibn Khalaf Abu Sufyan ibn Harb dem nañ ba mat ñaar fukk ak juróom ci misal ci mbooloo moo xamante ñëpp kilifa Quraysh ñu dikk biñu demee ba teew daal ni Abu Talib yow day fi nga toll ci noonu xam nga ko xam nga ni fii nga toll ci ak mag yaa ngi ci sa mujjug dund tiit nañu ci say mbir te li dox suñ diggante ak sa doomi mbokk mi it umpule woo léegi dañoo bëgg nga àttenu jël dara ci moom jël dara ci nun maanaam am luñ wàcc ñun moom itam mu wàcc tuuti pour ñu mën a négocier pour mën a ànd pour mu bàyyi nu ñu bàyyi ko mu bàyyi nu ak suñ diine ñu bàyyi ko ak diineem bi ñu waxee loolu Abu Talib daal di yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi ñëw teew mu ne ko ñii de ñooy kilifay Quraysh sa waa say mbokk léegi nag dajaloo nañ ngir bëgg laa jox lenn ci seeni àq yow itam nga joxe lenn ci say àq daal koy wax li ñu wax ñu gaaral lañ soxla ci ni daal dañoo bëgg kenn ku ne féete fii taxawi nii te kenn ku ne bàyyi sa diine morom muy dox léegi nga bañ a ŋàññet suñuy diine ñu itam ñu bañ a ŋàññet say diine Yonent bi ni leen ndax nanguwu leen ma jox leen benn baat képp boo xam ne su ngeen ko waxooy da ngeen ci moomee arab yi te ajam yi danañ leen ci mokkal danañ mokk jëm si topp ci seen ginnaaw ndax nanguwu leen benn baat bu ma leen jox képp boo xam ne arab yëpp danañ leen ci yilife te ajam yëpp yi danañ ci mokki topp ci seen ginnaaw bi mu waxee loolu Abu Jahl ne ko waxuma la benn baat fukki baat mën nañ la ko jox léegi waxal lu mu doon Yonent bi ni ko laa ilaha illa allah laa bëgg ngeen wax Abu Jahl ni ko xel xalaatu ko ni ko loolu xalaatu waaye ba mu ne benn baat ngeen moomee ci arab yi dañu ko fukki baat ba nu ko laaj mën nañ la ko jox waxal mu ni ko baatub laa ilaha illa allah képp laa soxla ci ñu daal di tàccu daal ne ko waaw loo bëgg da ngaa bëgg kon yàlla yëpp ñu def ko mu doon benn yàlla aja'ala al-alihata ilahan wahida ne ko yow sa mbir yéeme na nag loolu moom xel du ko xalaat moom léegi ñenn ñi daal di wax ña ci des ñu leen daal ni ngeen xam ne kii daal du leen jox dara mukk ci àdduna bu ngeen jaboo dem continue ci diine yi seen i bàyyi nekkoon ak seen i maam waaye kii moom jërutul ngeen di sonn ci seen diggante moom ndax du sotti ci loolu lañ tasaaroo ci xew-xew boobu ci la alquran wàcce ay yi muy saat wal qur'ani zi zikr bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq kama ahlakna min qablihim min qarnin فنادوا ولا حين مناس وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق كن نجمو مي قريش مجدد أك ينتبه صلى الله عليه وسلم moo waral aaya yooyu wàcc ginnaaw ba ñu tasaaroo
léegi bi loolu jàllee nag kon atum njàqare teew na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy at man Abu Talib mi bàyyam doon ko aar wéra digi dafa gën a metti ci moom ba diir bu gàtt la teg dal di faatu mi ngi faatu ci rajab ci atum fukk ci gàtt ci nubuwa gi bi nubuwa gi amee fukki at ci weeru rajab ci la Abu Talib faatu ginnaaw bu mu génnee ca xurwa juróom benn weer la fi amaat wax nañ ni moo jiitoo Khadija luy toll ci ñetti fan rek moom Abu Talib moom moo ko jëkk faatu Khadija wax nañu ne Abu Talib bi mu demee ba toll ci war a faatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàbbi na néegam moom Abu Talib ba yonente bi tàbbi ci néeg Abu Talib fekk fa Abu Jahl mu di ko seet yonente bi ni bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib ni ko ay sama baay te ngaa wax baatub laa ilaha illallah mu doon baat boo xam ne danaa la ci mën a layale fa yàlla Abu Jahlin ni ko Abu Jahlin ak Abdullah ibn Abi Umayya daal di wax Abu Talib ni ko yow Abu Talib xanaa doo bañ ngir mi sa bàyyi Abdul Muttalib nekkoon nga jekki ba am juróom-ñett fukki at ak nangam di ko wan gannaaw di dellu ñoom itam bi yonente bi waxee lii ni ko benn baat laa soxla ci yow muy baatu laa ilaha illallah ngir ma mën la koo layale fa yàlla ñoom ñaar ñii ñu taxaw naa ko xanaa doo fi bàyyi ngir mi sa bàyyi nekkoon ak say maam di ko fi bàyyi nangam di ko waar ba mujj gi mu mujj rek fekk leen ci lañ nekk daal ni man de maa ngi ci ngirum Abdul Muttalib léegi foofee la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni ko la astaghfiranna lak maa lam unha anka ni ko danaa la jéggalul yàlla buñ ma ko terewut waaye aayab alquran wàcc ni maa kaana linnabii wallazina maahu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim kon aaya boobu moo tere yonente bi mu jéggalul bàyyam boobu ndax dafa yellul ci benn jullit mbaa muy yellul ci yonente bi yellul ci benn jullit ñuy jéggalul mushrikoon yi ginnaaw buñ xamee ni nit yi sawara lañ beneen aaya wàcc it ni yonente bi innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha ni ko du caagi ni ko la neex nga gindi ko waaye yàlla mooy seet ko ko neex mu jubal ko Khadija faatu Khadija radiyallahu anha wax nañ ni ginnaaw bu Abi Talib faatu ñaari weer mbaa ñetti weer rek ci lay toll la ummul mu'minin Khadija faatu radiyallahu anha mi ngi faatu ci weeru Ramadan ci atum fukkeel moom ba tey ci nubuwa gi jamono bi muy faatu mi ngi am juróom benn fukki at ak juróom booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci juróom fukki atam kon Khadija mënees na ni xéewal gu yàlla xéewale woon yonente bi la ndax des na lu mat am na ak moom lu mat ñaar fukki at yoo xam ni daf koy jàppale te booba mu nekk ci gën jaa xati dundam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko dimbale ci jotal yonente gi di bokk ak moom ci coono jihaad yu metti yi mu daan jihaad yëpp moom Khadija ànd na ko ak yonente bi di ko dimbali ci jëmmi boppam ak alalam moo tax yonente bi wax ni Khadija day mun ma ko yemale rek nit ndax ba ma nit ñi wedde la ma gëmoon dëggal na ma ba ma nit ñi wedde bokk naa ak man alalam ba ma nit ñi xañee seen alal te yàlla wërsëgal na ma ci ay doom te wërsëgalu ma ko ci kenn ku dul moom kon mun ma ko yemale kenn ginnaaw bu ñaar ñu jàlle nag njàqare yi gën a tegaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Abu Talib mi ko daan aar faatu na Khadija soxnaam si ko daan jàppale faatu na ba njàqare yi tegaloo mu xalaat ni kon dafa war a génn dem Taif ndax yaakaar ni ñooñu danañ wuyu ab wooteem danañ ko fat danañ ko dimbale waaye ba mu demee foofu it gisu fa ko koy fat gisu fa ko koy dimbale dañ ko lor sax lor ju métti métti ba def ko sax loo xam ni nit yi boppam yi mu bàyyi ko defuñ ko ndax dañu yebal ay xale ak jigéen ñu di ko sànni ay xeer di ko yooxo ci jamono yooyu ginnaaw bu Khadija faatoo ci la denc soxna si ñuy wax Sawda radiyallahu anha kon ci weeru Shawwal ci at moomu ñu tuddoon muy atum fukk ci nubuwa gi ci la yonent bi sallam denc Sawda bintu Zama fekk na moom bu yàgg la jëbbaloon nag moom soxna soosu ba gàddaayu ñaareel gi ñooñu gàddaayu dem Éthiopie sax àndoon na koog ñoom kuñ daan wax Sakran ibnu Amr moo doonoon borom këram dafa jëbbalu woon gàddaayoon sax ànd ak soxna soosu di Sawda waaye foofee ca Habasha ca Éthiopie ca la jëkk borom këram boobu faatoo
mu faatoo nag bi mu jëlee iddaam ba mu jeex ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam labat daal di koy denc mooy jigéen ji yonente bi jëkk denc ginnaaw bu Xadijatu faatoo ab diir la fa am nag daal di may ak ayam soxna Aïcha radiyallahu anha kon ci Sawaal atum fukk ci gàddaay gi ci tolloog mujjug mai wala njëlbeenu ko juin ci 619 la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem Taïf nag mi ngi soree Makka juróom benn fukki mille nag am na ñu wax ni mook suñu kilomètre léegi yi ñoo toll am ñu ni moo ëppee tuuti kilomètre waaye juróom benn fukki mille daal lay toll ba muy demit dafa dox dem ak dikk daf ko dox moom yonente bi ànd ak Zayd ibn Haarisa dafa doon ab jaamam bu ko Xadija mayoon mu mbaa yàlla woon ko léegi bi muy dem Zayd ibn Haarisa moom la àndal dem Taïf muy def xabila gum romb ci yoon wi dalay woo ci islam waaye kenn ci ñoom du ko wuye ba mu àggee Taïf fekk na fa mu seen ñetti mbokk yu nekkoon ci ñu bokk ci kilifay Saqif muy Abdu Yalil ak Mas'ud ak Habib doomi ku ñu wax Amr ibn Umayr as-Saqafi yi lañ yonente bi toog fa ñoom daal leen di woo ci yàlla woo leen ci ñu jàppale ko ci islam bi mu waxee ba noppi am kenn ci ñoom ku ko wax ne ko ndax yàlla amul kenn ku mu yónni ku leew ka jares ne ko lii ngay wax daal naan yàlla la yónni dana tax du ma la tontal dootuma waxatee yow bu mukk yonente bi sallam am na Taïf lu mat fukki fan ñu mu fa seen ci seen i kilifa dana dem wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni waaye lañ koy tontu mooy génnal sunum réew ba dañoo mujj yabal ay dof xale ya ak jigéen ña ñu di ko yuuxoo di ko sànni ay xeer mujj def lu mat ñaari sàppe bari lool wër ko di ko wax ju ñaaw ba mujj nañ sax xaw ko gaañ ci ay bajaram ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dal yi mu soloon dafa mujj takk deret Zayd ibn Haarisa daan ko di fekk doj yi ci jëmmi boppam di dox diggante yonente bi ak doj yi di yuuxu ba xaañ nañ ko ay xaañ yu bari ci boppam moom Zayd ibn Haarisa noonu lañ def di ko topp ba mu àgg ci benn làkk boo xam ni làkk ab tool la boo xam ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabi'a ñoo moomoon làkk boobu waaye topp nañ ko ba mat ñetti mil seen digganteem ak Taïf ba mu duggee foofee nag léegi toog fa ñu doole wëlbatiku dellu mu daal dem ci genn garabu raisin moom yonente bi daal di toog ci ker ga wéeru ci miir bi ba mu demee ba wéeru ci miir ba la ñaanam gu siiw googi allahumma ilayka asku du'fa quwwati yow yàlla yow de laay jàmbat sama néew kàttan wa qillata xiilati ak néewuk sama pexe wa hawaani ala naasi ak manqué te gëma nit ñi manqué fi doyadi gi ma doyadi ci ñoom de yow laa koy jàmbat yaa arhamar rahimin anta rabbul mustadafin wa anta rabbi ne ko yow de yaay borom ñi ñu doyadal te yaay sama borom ila man takilu ni ana ci ko may wéer ila baidin yatahajjamu ni ndax danga may wéer ci ku ma sori muy jóg pour songu si mag doole am ila aduwin malaktahu amri wala boog dangaa fab sama mbir moom loo ko sama noonu in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali waaye de lu mën a xew de boo mu merewul rek duma ko faale walakin aafiyataka hiya awsa'u lii waaye sa jàmm de moo gën a yaatu ci man a'uuzu bi nuuri wajhika allazi ashraqat lahu dhulumat wasaluha alayhi amru dunya wal axira min an tunzila bi ghadabak ne ko maa ngi muslu ci sa leerug jëmm ji nga xam ni ci la lëndëm yépp leere te ci la mbirum adduna ak alaxira yéwee ne maa ngi muslu ci sa leerug jëmm jooju ngay wàccee ci man sa mer aw yaxulla alayya soxtuk wala sa sànja di wàcc ci sama kaw lakal utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik ñaan gu siiw googi bi yonent bi jógee Taïf la ko ñaan kon ñu taxaw foofu yi ci yonent bi mu jógee Taïf bu beneenee danañ jël gaaral gi yonent bi doon gaaral giir yi ñëwaat Makka benn yi ñëw ak giir yi ñëw ñu leen doon gaarale islam ak fañ mujj loolu kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ko def incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu